salaamaaleykum sénégalais yi waa ñi Diallo comme Ousmane Sonko tas nañu partem tëj ko ci kaso bi jàpp ñëpp doole ci parti bi tëj leen ci kaso bi xale yi ñu yaakaaroon ni ñooy doxal parti bi tëj leen ci kaso bi xanaa da nga bàyyi Ousmane Sonko man ko kon yëgoo parti bi ni muy doxe du cadre mbooloo muy daje mais esprit la ci ngelaw li lay jaar ci nature bi te la suñu góor ga waxoon ni équilibre de la nature du ëpp te du yées waaye ñun li nu dal xam nañu ko te ke mu dal xam nañu ko waa ji mi ngi ci kaso bi waaye mi ngi entraîné xoolam a ngi féex te gaañaa ngi koy seeti ki ko tëj nekk ci biti mi ngi ñàngal xoolam féexul te gaañaam ñaa ngi xeex fu nu mën a daje focus 2024 guy daanu yërëm naa car yu ndaw yi ko fenqal wala car yu ndaw yi dajeeg moom ndax ci seen kaw lay bëpp président Sall li mu def xam na ko ni mu yore réew mi xam na ko ñun itam ni mu nu yore xam nañu ko te nit ñi wute réew xam nañu ko Ousmane Sonko moom la borom bi programme mbiram mu demee nii jaar na ci xat-xat jaar ci coona te siècle bii mu dundandoo ak sénégalais yi li mu fi daj kenn daju ko fi voiture ñu kase la ko